xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Front pour la défense de la démocratie et de la république FDR daan nañu annoncé officiellement ndi dañu taxawal ab grande coalition unitaire en vue des élections territoriales janvier 2027 pour faire barrage au régime Pastef. Décision boobee nag daal décision bu stratégique boo xam ne ñu ngi ko jël ci ab session de résolution ñu daal di woo bépp force d'opposition ñu daal di ànd nag ak association locale yi daal di ànd ñoom ñi ak les personnalités indépendantes ngir daal di constituer wu des listes communes sur l'ensemble du territoire national. Objectif bi ñu am nag mooy daal di jeexal wala bokk daal di jeexal une gouvernance jugée malfaisante et de reprendre en main la gestion des collectivités territoriales dans l'intérêt exclusif des populations sénégalaises. FDR nag ñu ngi justifié union boobee ab union sacrée par l'échec total du pouvoir en place bi nga xam ne jamono ji lu mat ñaari at ñu ngi fi waaye ñoom ñi nag daal amuñu lenn loo xam ne def nañ ko ngir lu ñeel Sénégal yi nga xam ni ñoom ñoo leen fal. Au-delà de la session sociale et économique, FDR ci boppam nag daan nay ñi ngi alarmé wu bokk ci li nga xam ne mooy ay manœuvres unilatérales yoo xam nag daal ñi ngi modifier le code électoral pour favoriser candidat yu premier ministre Ousmane Sonko ak yeneen yoo xam ne gis nañ ñu koy def muy doy waar lool. ñoom FDR nag daal kon ñi ngi woote ngir ñëpp ñu wuyu si leen ñu ànd amal ab coalition boo xam ne bu dëgër lay doon ngir dem ci élection yi daal koy mën a gagné. projet bu Alaaji Soriba Kouyaté ak frère bii di Abdoulaye Sow daan nay am beneen tournure. Le procureur daan nay sàkku ab peine bu toll ci 15 ans de réclusion criminelle contre chacun des deux accusés assorti d'un amende de 2 millions de francs CFA. maanaam kon ku nekk ñoom ñaar sàkku nañu tëj la 15 ans yuy tëdd ba pare nga fay ñaari millions. Représentant bu parquet bi nag daan nay insisté ci gravité wu fait yi nga xam ne moom lañu reproché sur le nombre de victimes impliquées dans cette affaire des cambriolages portant sur plusieurs centaines de millions de francs CFA. De leur côté nag avocat yu défense bi di maître Mouhamadou Fall nag ak maître Amadou Ali Kane daan nañu plaider l'acquittement daal di contester notamment la fiabilité des vidéos exploitées dans le dossier ainsi que leur utilisation dans la procédure judiciaire. ni ñaa ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen